bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi ñu déglu ci groupe bu laaj ak tontu ci diine ñoo leen di nuyu di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. ginnaaw loolu ñu fas yéene ñëw ngir tontu laaj yi nga xam ne moo fi jaar ci samedi démb bi di jéglu borom laaj yi bu baax. démb lañ ko waroon tontu ci juróom-ñeenti waxtu ci guddi, waaye démb ñu génnoon nekkoon ci booru ndàngal ma benn conférence bi ñu fa doon amal, dem nag am fa jafe-jafe réseau ba mun ñu am connexion bu mën a tontoo laaj yi. loolu moo tax ñu ci jéglu bu baax a baax. incha allah ñu ñëw ngir tontu laaj yi. laaj bi njëkk bi tam Mbaye Diop laaj ko, li muy laaj mooy ku doon julli safa ak wétar, maanaam ñetti raakaay la bëggoon a julli. bi mu jullee ñaari raakaay safa yi nag mu taaya, waaye fàttee selmal jóg indi am ñetteel. mu laaj ba am kooku lan moo koy war. kooku dara du ko war ndax safa ak wétar ni nga xamee ne dagan na ñu julli ñaar selmal julli benn selmal, naka noonu tam dagan na nga sësale ñett yëpp def ko benn selmal. kon yow mi ko jublu def ko ak yow mi nga xam ne ngaa juum def ko te tëyoo ko, yi ñëpp yam dara du leen war ci loolu te dina baax insha allahu, wallahu aalam. laaj ji topp te Moustapha Diouf laaj ko, moom ab aaya lay sàkkoo leerlu, te mooy fi yàlla waxee kullu nafsin zaa'iqatul mawt wa innamaa tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaama ba aaya bi àgg. foofu yàlla dafa wax ne bépp bakkan boo xam ne mi ngi dund rek dina faatu, te itam lépp loo xam ne nit def na ko des na ko fay, bu dee lu baax la, bu dee safaan itam noonu. daal na képp koo xam ne fexe ne ba yàlla musal ko ci sawara, képp ku jëf lu ko musal ci sawara ba mucc ci sawara dugg àjjana, kooku mooy ko texe. yàlla nag ne ngeen góorgóorlu ci loolu bu baax a baax, te ngeen xam ne adduna si moom da leen war. adduna moom waru waay la, maanaam waraakoon la, day war nit ki ba loolu mën na koo xañ aljanna. kon na ngeen góorgóorlu adduna bañ leen a war ba ngeen may dem aljana te mucc ci sawara, te ngeen xam ne képp koo xam ne mucc nga ci sawara dem aljana, kooku mooy ko texe koo xam ne genn texe fii dal ko kaw. wallahu a'lam. laaj bi ci topp soxna sa koy laaj, li muy laaj mooy ko am boru koor fayoo ko ba weeru koor ñëwaat, lu ci lislaam wax. waaw kooka day woor weeru koor wi ñëwaat rek, su weeru koor wi jàllee nag bor bu mu amoon muy warub daaw ba mu fay ko, waaye nag su koy fay da cay boole lele, ndax yeexe gu nga ko yeexe fay ba weeru koor ñëwaat ci kawam, loolu moo tax muy lele. kon su weeru koor jàllee da koy fay, waaye bis bu mu fay bu nekk da cay boole lele mooy day jël loo xam ne suur na nit, mu xool ko aajoo mu jox ko. wallahu a'lam. laaj ji topp mbokk mi koy laaj, li muy laaj mooy julli ajjuma bi imam xasee ba ñëw, ndax foofu ñëpp sañ la faa wax. waaw fi ñu tere nit di wax ci ajjuma mooy bu imam tàmbalee xutba. li gën nag mooy bu xasee toog ci kaw minbar bi rek ñëpp noppi te teewlu. diggante ba muy toogee ak bi muy tàmbalee xutba daanaka dara xaju fa, waaye daal li nga xam ne moom moo xaraam nga xam ne ko war a danga ci am bàkkaar mooy imam di xutba ngay wax. loolu nag ku ko def tekkiwul ne doo am ajjuma, tekkiwul ne sa julli ajjuma baaxut. dëgg la am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne imaam mi nga xutba ngay wax amoo ajjuma, waaye amoo ajjuma jublu ci ne sa julli baaxut wala boog doo am tuyaaba, waaye lam jublu moom mooy sa tuyaaba day manqué. ba daal amoo ajjuma ju mat sëkk ajjuma ju manqué nga am, ajjuma joo xam ne matul. kon loolu moom mooy tontu bi. su demee ba ñaan nag moom nga wax amin, loolu moom lu ragal la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo digle ci buñ déggee ku ñaan ñu wax amin. loolu moom dara ñëw ci. wallahu taala a'lam. laaj ji topp te sëñ Modou Diop laaj ko, li muy laaj mooy dafa jëndoon ab pàkk bu yàgg ba tey. pàkk ba nag nee na moom saa yu gisee ko jënd dina ko jaaye, waaye ba tey jërëgut. muy laaj ba xam ndax asaka dina ko ci war wala déet. waaw pàkk boobu asaka ni mu ko cee waree mooy su ko jaayee, su demee ba jaay pàkk bi rek da koy asakaal mennum at, waaye nag du ko asakaal ci at yi weesu moom. waaw kon daal day bàyyi rek ba saa yu pàkk ba jaree, su ko defee mu asakaal njëg googee benn yoon rek mennum at. wallahu taala. laaj bi topp mbokk mi koy laaj, li muy laaj mooy
góor jigéen bu toggee aw ñam jox la ndax ñam moom des na ko lekk wala déet waaw bu fekkee ñam moo dagan la day lekk ko dara néew ca ndax góor jigéen moom bàkkaar la bu mag a mag sax waaye nag def bàkkaar du tax ba nit ki bu toggee aw ñam desu ko lekk ñam wala bu fekkee bu dagan la moom lekk ko dara néew ci wallahu a'lam. laaj bi ci topp te maam si yàlla kan laaj ko li muy laaj mooy kii da doon ñaanlu ñu déglu ko ne ko na nga rey ak ginaar wala am xar mu laaj ba xam loolu su ko defee ndax dina dagan wala déet waaw yéene ji moo ci am solo bu fekkee dafa rey yooyu ñu ko rey loo te yéene ko sarxe rek nga xam ne moom mën naa am daa feebar bëgg a wér ñu déglu ko sarax boobu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon ci benn xadis na ngeen ni saafara seen way feebare ci sarax xadis boobu si donte am na ay wax yu ci borom xam-xam wax waaye teewul am ñu ko wéral kon bu fekkente ne daa feebar dem di ñaanlu ñu digal ko sarax boobu moom na yéene sarxe lii ngir jëm yàlla rek bu fekkente ne daal loolu ci yéene da ko yéene def ngir jëm yàlla sarxe ko ngir tawatam jooju wér wala aaj ju mën am yàlla faj ko suba moom dara newu ci bu fekkee nag da koy def ngir leneen lu mel ne mu koy reyal maanaam ay jinne wala boog mu koy rey ci lu dul ngir yàlla daal loolu nag moom mooy li nga xam ne moom dëgganut wallahu a'lam. laaj ji topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy ndax daga na ci jullit muy julli ci église waaw loolu day li gën a wér moom mooy dagan na bu fekkente ne aajoo ko waral maanaam daal dañu amul feneen fu ñu jullee fu dul église ba su loolu nag moom borom xam-xam yu bari dañ koo sib rawatina bu fekkee église bi daa am ay photo ak ay nataal ak ay croix yooyu mu wax kon daal bu fekkente ne aajoo ko waral moom dagan na te kenn sibu ko bu fekkee aajo waralu ko nag li gën a wér moom mooy dañ koo sib luñ sib nag mooy loo xam ne bañ ngay def gën waaye ku fa julli itam du dee sa julli dina baax insha allah wallahu taala a'lam. laaj ji topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy ndax daga na ci jullit muy julli ci église waaw loolu day li gën a wér moom mooy dagan na bu fekkente ne aajoo ko waral maanaam daal dañu amul feneen fu ñu jullee fu dul église ba su loolu nag moom borom xam-xam yu bari dañ koo sib rawatina bu fekkee église bi daa am ay photo ak ay nataal ak ay croix yooyu mu wax kon daal bu fekkente ne aajoo ko waral moom dagan na te kenn sibu ko bu fekkee aajo waralu ko nag li gën a wér moom mooy dañ koo sib luñ sib nag mooy loo xam ne bañ ngay def gën waaye ku fa julli itam du dee sa julli dina baax insha allah wallahu taala a'lam. laaj bi topp mbokk mi li muy laaj mooy kuñ jox ay hadiya nga ci tabax ay kër ndax bu ëllëgee leen ci topp wala déet waaw ña ko jox la ñuy xool ba xam luñ jublu ci jox ga lan moo tax ñu jox ko buñ ko joxee ngir may ko loolu moom lew na ko moo ko moom bu fekkee dañ ko jox nag ngir leneen xëy na lu mel ne liggéeyu lislaam jox ko ngir mu def ko ca ba nekk mu tabax kër su baax moom loolu ko nag xam ne nag di baal xàq la kon daal pour ñu xam ba xam ndax danañ ci am ay daanam déet mooy ñu xam ña ko joxe loolu moo tax ñu joxe ko su boobaa la ñuy doog a xam atte bi dëgg-dëgg wallahu taala a'lam. laaj bi topp te Cheikh Ndiaye laaj ko li muy laaj mooy jigéen ju doon julli dem ba ca raka bu mujj ba mbaax ñëwal ko nan lay def waa jigéen buy julli dem ba ca raka bu mujj ba mbaax ñëwal ko julli googu moom day yàqu fu ko mbaax ñëwal ci ba julli ko moom yàqu na bi demoon bay taaye sax bay bëgg a selmal mbaax ñëw julli googu moom yàqu na mu des nag ba xam ndax da koy fay wala déet bu dee ci ngirum imam Shafi ak ngirum Ahmad ibn Hanbal dañ ne julli googu moom da koy fay ndax gannaaw bi waxtu julli bi di dugg si booba set na booba laab bi ñëwagut maanaam mbaax bi ñëwagut kon julli googa da koy fay waxtu woo da koy fay bu demee ba set su dee ci ngirum Shafi nag ak ngirum Hanafi ñoom ñoo ne julli googa du ko fay ba tey ndax moom sàgganut ci yeex koo julli mooy daal julli na ko ci waxtu wa far mbaax ñëw ala kulli xaal fay gi moom moo gën a wóor gën a dal xel comme genn julli rek la yeneen julli ya nga xam ne nag moom moo ñëw ginnaaw bi mu gisee mbaax yooyu moom ñun ñëpp dëppoo nañ ci ne moom du ko fay ndax jigéen bu amee mbaax du julli te itam du ko fay waaye ala kulli xaal saa yu ko mbaax ñëwee ci biir julli moom julleem yàqu na bu doon weeru koor itam du la ñam ne koor itam saa yu mbaax ñëwee fekk mu wóor koor ko yàqu na même bu fekkee daa dem ba fekk doog des ay minutes yu néew itam tiwut koor ko yàqu na da koy fay wallahu a'lam. laaj bi topp te am sa li laaj ko li muy laaj mooy
ku jënd ay ginaar di ko yar su dee génne asaka nan la koy génnee waaw kooku xaalis ba ci lay génne asaka xaalis ba nga xam ne moom lay yor di ci jënd ay ginaar ak a jaayaat su ma tee ne saab day bàyyi ba mu am at su ko defee mu calcul asaka ji génnee ko moo ki yor bitig di jaay mbaa mu yor magasin di jaay ñooyam rek kooku xaalis bi day téye génnee asaka capital bi mu yore wallahu a'lam laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy daa julli ba sëlmal doo ko fàttali ko ne bi muy julli moom liqaamul woon mu laaj lan mooy atte bi kooka dara du ko war ci loola liqaam moom bàyyi ko du tee jullee baax te itam deesu ko sujjootal waaw kon julli ko dana baax te dara du ko ci war insha allahu wallahu a'lam laaj bi ci topp mbokk mi li muy laaj mooy doom ji judduwut ci yoon ndax dina doon yaayam wala déet tontu mooy waaw dina doon yaayam baayam kay la du doon moom waaye yaayam moom dina ko doon yaayam itam dina doon doom ci wallahu a'lam laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy da doon wax ak nit kooku na ko yàlla suñu borom moo njëkk a léebu waaw loolu dëgg la alxuraan day bari na lool ay léebu yu ci nekk waaye nag léebu ni ko lof dégg ak ni ko yàlla doon defee moom bokkuñu ni ko lof di defee moom nga xam ne xëy na day léebu di xas nit mbaa di ŋàññi nit bëggu da jaar ca turuwa mu koy wengal di xool nu mu koy waxee léebu yooyu taxu ñuy wax bokkut ak bi ñuy wax yàlla moom léebu bi muy def mooy day bëgg a jàngale loo xam ne borom xel yi lay waxal mbaa daal mu bëgg a wax loo xam ne xëy na waxi ko noonu mooy gën a rafet loolu moo tudd léebu loolu am na ci alxuraan am na ci hadith yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala kulli xaal loolu mu la wax moom lu wér la yàlla day léebu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan léebu ci ay hadith lu mel ne mu gis nit kuy def dara muy loo xam ne lu jaaduwut la du jàkkaarloo ak moom na ko yow da yaa def nangam ak nangam ndax loolu day gàcce nit ki da koy rusloo tey bàyyi ba ñëpp toog mu ne am na ci yéen dañuy def nangam loolu nag nañ ko bàyyi ndax suñ ko bàyyi kër nangam leen caa fekk loolu xeetu léebu la boo xam ne ka ko def dana xam ne lii baaxut te kenn jar ci turam ñu koy gàccee mbaa ñu koy rusloo bu dee léebu bi wala fi des na nga def na nga xam léeg-léeg moom day bàyyi ba ki mu bëgg a wax toog muy koy léebu te su ko waxee ñaari ñëpp xam ne moom lay waxal te lam ci jublu itam du ak laay bii waaye gàcceel ko ak xas ko ak tuutal ko la ci jublu boobu mooy bi baaxut wallahu a'lam laaj bi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy ñaari rakkay fajar ak julli suba ban distance lañu war a am waaw foofu day desu ko takk ci distance moom liñ lay wax daal moom mooy ñaari rakkay fajar ñu ngi koy julli ci bu fajar xaree boo demee daal ba gis ne guddi gi moom jeex na ba am na leer yu génn yoo xam ne moom leeru fajar gi la nga xam ne guddi gi moom jeex na foofu la ñuy julli ñaari rakkay fajar boo ko sa julli ba noppi rek daanaka la ci teg mën ngaa julli ñaari rakkay suba moom des ko takk ci ay distance waaye daal boo koy julli ñaari rakkay fajar rek ba noppi sañ ngaa julli ñaari rakkay suba bu la neexee boo toogee lu mat fukki minute ak juróom jàpp ñaar fukk diggante yooyu yëpp boo ko loo ci toog mën ngaa julli ñaari rakkay suba wallahu a'lam laaj bi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy ku am xarit bu njaaloo di ngénte yëgal la ko ndax sañ ngaa dem ci ngénte la ak ñam yi sañ ndax sañ nga kaay lekk waaw bañ ngaa dem de moo gën ndax soññi ko ak wan ko ne ko daal li nga def neexuma ak mooy yàlla la bu fekkente ne xewle na ngénte kenn demu ca ay surtout ay xaritam loolu doon mën na koo yedd mën a dellu si xelam ba tax mu xam ne li mu def ñaaw na ba moytandiku ko beneen yoon teewul na ku ca dem moom doo am bàkkaar lekk sa ñeme itam dara ñëw ca wallahu a'lam laaj bi topp moo seeni jiw laaj ko li muy laaj mooy ku génne asaka di ko jox nit mu gis ne daal kooku xëy na da koy pasaree te su ko joxee da koy yàqate ci lu gaaw ba noppi ñëw di ko sonal ci yeneen ndimbal yi mu koy laaj mu koy sàkku ci moom muy laaj ba xam ndax dina dagan bu génnee asaka bañ ko joxandoo benn yoon xanaa di ko jox par tuuti ba keroog muy jeex tontu li moom mooy déedéet loolu nit sañu ko asaka moom boo génnee rek na ko jox seeni borom ndax ñoom ñoo ko moom même bu fekkee da nga ko jox ci bis bi sax mu taal lépp ci bis bi loolu moom yow mi koy joxe daanaka lislaam du la ca tànnloo dara waaw moom daal asaka ji moo ko moom
mais soo ko génnee da nga ko jox doo sañ di ko téye di ko jox ndànk-ndànk su ko defee nag azaka ji moom mooy farata bu xasee jàll nga jox ko mu yàqate ko ginnaaw bi mu ñëwaat ci sàkku ndimbal suba la nga mën na ngay def ndax yàlla tegul kenn lu mënut te comme xëy na ab yàqkat la maanaam alal ju mu yore da koy yàqate ci ay fan yu néew suba bu ñëwaatee ci yow di sàkku ndimbal soo mënee jox ko soo ko mënul moom bàyyi ko doo ci am benn bàkkaar ndax yàlla teguloo ko nekkul farata ci yow waaye daal azaka comme ça yoo ko génnee jox ko seeni boroom ci saasa mu génne la yow ndax alal jàmbur la te la si ko war a joxe wallahu taala alam laaj bi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy dañ doon julli topp ci ginnaaw imaam ginnaaw ba oto jàll fa ba am daal yëngu-yëngu bu xew imaam bi geesu muy laaj ba xam ndax julli gi dina baax wala de tontu moom waaye julli gi dina baax geesu dañ koo sib ci julli dañ koo sib waaye nekkul lu yàqu julli wallahu a'lam laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy mbokk mi daa woore ci ab dëkk ginnaaw bi mu jóge fi dem ci beneen réew ba mu àggee rek fekk ñooña di dog te heure ba ñuy dog fekk na moom réew mi mu jóge woon moom dogaguñ muy laaj xam nan lay def waa kooku day dog ànd ak waa réew moomee waa réew moomee xam naa am na audio yu ñu defoon ci weeru koor ak i àtteem mu toll na ci 2 fukki audio juróom-ñeent nga xam ne li ëpp solo ci àtte yi aju ci weeru koor yëpp leeral nañ ko ca insha allahu dañu ko dellu siwaat ci koor gi mbaa bu koor gi jegee ala kulli xel kooku day dog ànd ak waa réew moom mu nekk bu fekkoon ne safaan ba am itam mu dem fekk réew mu jógee dog jot na fa waaye fa mu àgg nag dog jotagu fa jant baa nga ca kaw suba du dogagun day toog xaar ba waa réew moom di dog mu doog a dog wallahu a'lam laaj ji topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy adda pirig waaw pirig am na ay wuute ci diggante borom xam-xam yi waaye nag li gën a wér moom mooy gannaaw nekkul lu ñuy jokk nekkul lu ñuy ñëw ci bopp bi moom su boobaa loola dagan na ba mu des nag pirig boo xam ne bu ko jigéen solee moom da koy poussé ci muy bañ a muur boppam bu fekkente ne pirig boobu bëgg mu feeñ bëgg ñu gis ko moo tax ba du muur boppam subaa day xaraam ndax loolu moo koy poussé ci muy def lu xaraam muy ñàkk muuru kooku waaye bu dee lu ñu këpp ci bopp daal nga xam ne ñëwuñu ko saa yu sangu farata mbaa muy jàpp mën na koo dindi ak ne bu noppee këppaat la gën a weti waxe ba xam ne moom mooy loola dagan na wallahu taala a'lam laaj bi topp Fallou Galass Ndiaye moo ko laaj ñaari laaj la dugal mooy firi ayatul kursi ak wax ay nganeelam waaw firi gi moom dama jàpp ne dana gudd waaye pour tënkal la rek ayatul kursi daal yàlla daf ci bàkk boppam di ci wax ay meloom ak ay jagoom di wax ni daal moom mooy ki nga xam ne du gëmmentu du nelaw te itam mooy alxayul qayyum mooy ki dund ba faw ba noppi te fu mu toll mi ngi fuglu mbindeefam yi te itam yawmal qiyaam képp ku ko neex mu ràmm la mbaa mu digal ku ko neex kooko ma ràmm amul tam kenn koy ràmm lu ci ndigalam lay ràmmoo mu ne kursi bi nga xam ne moom yàlla ci kii mi la bokk ci mbindeef mi la bokk kursi boobu yaatu na ne asamaan ak suuf waaye yàlla nag garde ko ak sàmm ko moom tëwu ko ndax yàlla mooy ki kawe mooy ki gën a màgg ay njëriñam bokk na ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne saa yu jullee farata ba noppi jàng ko boo faatoo da ngay tàbbi àjjana insha allahu wallahu a'lam laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy dafa jënd ay siège bitim réew siège yooyu nag ñu bind ci ay turi sàngara xam naa di ko publicité mu laaj ba xam ndax dagan na ci moom siège yooyu mu teg ko këram wala déet su ko mënee bañ a def de moo gën su mënee wut yeneen siège yoo xam ne bind ñu ci loola moom moo gën waaye nag jëmmi siège yi dong moom jënd ki dagan na te du ci am bàkkaar itam nag lu dul rek xanaa mu def ko jublu ci publicité moom itam sàngara si bu fekkee dafa saa jublu moom subaa loolu mooy xaraam waaye fekkee moom séesee la soxla waaye séesee dañ jaa bind loo xam ne moom xëy na sàngara lay tekki mbaa yu mel noonu loolu moom du ci am bàkkaar séesee moom jënd ki dagan na jëmmi séesee moom jënd ki dagan na donte na su mënoon am yeneen moom ba tey mooy la gën wallahu a'lam laaj bi ci topp mbokk mi koy laaj Abdou Khoudous Touré li muy laaj mooy dafa am société boo xam ne ni muy liggéey mooy képp ku muy jël ngir nga liggéey ak moom da ngay joxe 300,000 ba noppi indi ñaari client
ba noppi ñu doog laa jël nag ngay liggéey ñu lay fay weer muy laaj ba xam ba loolu dagan wala déet waaw loolu da bu fekkee ne société bi loolu la tëral ci charte ñi ñëw di liggéey si tam d'accord ca loola suba moom loolu dagan na ndax 300 000 yi ñu joxe xam naa xeetu garantie lay doon rek ala kulli xaal daal nekkul lu xaraam moom bu fekkente ne ñi koy def ak ñi koy def la ñëpp juboo nañ ci loolu suba loolu dagan na wallahu a'lam laaj yi topp te Cheikh Abdou Gaye laaj ko li muy laaj mooy kii dafa ñëw ci julli gi fekk imaam rukon na ba siggi ci rukon bi bay dem di si jooti foofu la accès muy laaj ba xam bu ànd ak imaam loolu ndax raka boobu da koy fay wala déet waaw da koy fay ab raka moom li fekk woo rukon ba rek raka ba raw na la saa yu ñëwee daal fekk imaam siggi ci rukon moom nga xam ne yow rukon ànd ak moom suba raka boobu moom raw na la da nga koy fay wallahu a'lam laaj bi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy ku jënd ab appareil te ka ko jaay moom daa jàpp ne appareil bi baaxut ba mu jaay ko prix appareil bu baaxut moom mi ko jënd itam loolu la jàppoon gannaaw ba ko jëndee ba noppi nag gis ne appareil bi nekk bu baax la nan la war a def xanaa mu leeral ka ko jaay na ko appareil bu baax la ba xam gannaaw moom prix appareil bu baaxut lañ ko jaayee xam naa ka ko jaay itam nag mel ne sàggan na ndax yoru appareil di ko jaay prix appareil bu baaxut te appareil bu baax na te essayé woo ko xooloo ko loolu moom am naa ak càggante lay doon kon ngir daw njuumte ndax mën naa am ki ko jaay da ko jaawale xëy na na ko leer na ko appareil bi kat bu baax la su ko defee nag bu fekkente ne da ko jaay ci même njëg googu mu ko jaay woon baax na bu fekkente ne nag day jëlaat appareil bi ngir ne appareil bu baax la te moom appareil bu baax la ko doon jaay suba ñu doog a waxaale waat prix appareil bu baax bii am na nag façon jaay yoo xam ne moom nit ñi dañ koy jaayee noonu mooy dañ lay jaay matériel boo xam ne dañ leen laal mën naa baax mën naa itam yàqu waaye da ngay jënd doon nag dem du amul essai su ko defee yow nga tànte sens su baaxee baaxal la su baaxoo nga sànni waaye bu fekkee noonu demee moom loolu moom suba dara néew ci kon suba bu ko jëndee ci noonu dem essai ko mu baax loolu moom sensam la du jar mu koy dellu mbaa muy leeral ka ko jaay dara waaye bu fekkente ne dañ ko jaay te ki ko jaay daa gëm ne moom lii lu baaxul la ba tax mu jaay ko ci ñàkk xam ginnaaw mu gis ne kat lii lu baax la te lu baax li prix mu ëpp bu baaxut suba kon day aajo mu leer ko ki ko jaay su ko defee ñu waxtaanaat wallahu a'lam laaj bi topp mbokk mi li muy laaj mooy kii doon julli dem bay taaya di sikk sàkk ndax sujjóot na am déet ginnaaw bi daal xëy na xelam jàpp na sujjóot na daal di sëlmal ginnaaw bi tam mu sikk sàkkawaat daal amul lu ko leer ba tax mu sujjóotaat mu lay bam ko la me ba teem waaw kooku day lañ koy digal moom mooy julli moom bu sikk sàkkaa ci dara ndax def naa ko def ma koy da nga koy defaat su ko defee boo nepp nga sujjóot ba'da salaam kon ba muy sikk sàkk naan ndax sujjóot naa sujjóotuma rek daa woon sujjóotaat su noppee daal di sujjóot ba'da salaam mooy bu sëlmalee ba nopp sujjóot yeneen ñaar sujjóot loolu la waroon def ni mu ci def nag nga xam ne daa sëlmal ba noppi doo ko sujjóot loolu ba tey baax na waaye nag yokk na suba bu sujjóotee ba sëlmalaat ba noppi day dellu sujjóot daal yeneen ñaari sujjóot mooy ba'da salaam ba léegi ngir defara ko julli gi wallahu a'lam laaj bi topp mbokk mi ko laaj am na keneen ku ko laaj ba tontu nañ ko te mooy kii woore fii ci réew mi ginnaaw mu dem bitim réew ba ba ak day fekk foofu waxtu dog jot na te fi mu jóge woon moom dog jote ko fi lu mel ne ki ko woor woon Sénégal jóge fi dem fu mel ne Dubaay ci misaal maanaam jiitoo nañ Sénégal ñeenti waxtu ba mu àggee foofa ñoom ñoo njëkk a dog ñoom ñu Dubaay wala Europe di sooy fii Europe yi da nga xam ñoo njëkk a dog suba day dogandoo ak ñoom rek waaw loolu la ñu waxoon ci laaj bi day dogandoo ak ñoom rek wallahu a'lam kon loolu mooy laaj yi fi ñëwoon yàlla may ñu dégg ak topp te nangul ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh